Wa anyway, dinala call ningina watana wa purgin la ref nga relax rek relaxal ñun ñoo nekk ci yoon legally ak morally ñoo nekk ci yoon yaay jame dafa ñak jom dafa añaan dafa foolish dafa toy dafa stupid dafa sohor wa cere ji duma ko lek way na ci coupe souf yalla du ko nang gis lo yalla def ko mu wer bopam ñaata fan ajuma samedi dimanche lundi Wow, ajuma samedi dimanche lundi talata alarba alhemes ajuma daf ko wax ajuma dama don jema konté diganté bi mo wax nonsense am bi stupid bobu comme ni stupidité won rek because dafa delusional fim nekane amut kuko waxal jabaram dawna bayiko fa do sey bi tass way wonna ni have years mu ko daw bay ko dem tok moroko jaay alelam bi yep moroko yaayam beena te dur yaam bi mo dunda sa dukoy deegal jahi najirani la de exports every month ñu ko jox $50,000 in equatorial guinea mom la ko waji de jox di jox ñom sol baaji ku nekk $5,000 bobu sax last year nanguna bobu legi den ko defey ci accountam ñom sol baaji amatuñ dara lolu taxone mu joté sol baaji jité gaay dem ne ko baye ñu bi li ñun ñoko mom do ko mëna jël time bobu sa Zainab ang fatam be ha gaay accuse na Zainab mo jël xaliss bi moko ko wax way gis nga Zainab baye na len fa dem li ñun tam mom lañ day jël di yone suñu njabot ci Gambia ak lu ñoo amé fi ñun tam mu ñu ne mu ne dedet mo len det ne ñoo di lekka ci kiram nanguna kuko ñaata nita fa nek fuk na ñom ten nga at ko dasano ba $100,000 mom la di receive amon su ko rew mi jël ci yone gaay fer len ticket jangi najiran yoy na set natalam sa mu okere hawma mo okere kuko acta tut sa legi ñoy ñu ak amna ñene jaay day joge Gambia tam mu jox len ticket ñu dem uyi ko ñu tok for 1 week 2 week neka ñu mu ngi ci wo yu bonam yoy ñun ñep ñu ko don sutura ci yoy xam yoy ma suba masque daf len na yu ring di la xalis pour dem jox seri yoni soute jaaw mu ñew ci man yoni ñeneen way after alibi daf ko stop mu ne ma legi amatuñ because covid bi te company bi doxut yow tam amulo li nga am yang ko def ci sa ngo pour dimbalé nit ñi dul fi yoneti ya jame ben xalis ma stop ko man lool la ma méré mu ne ma ya jame mu la uppalé xalis every month mu ngi tey $50,000 $100,000 ci la haw mu ngi am yeneen assets gambia fi mama fatima singate yaayam moko amé moy feyeku loas bi xawma dinañ ko yoni xawma dinañ ko yoni way ñu ko amé yoyu commission yi gisuñ ko won yeguñ ko xamuñ ko so lan la yaay jame buga yo every time ñu la call di la laaj suñ la laaj nga né do dem alliance suñ la né suñ demul alliance lañ lañu def nga né xawma sét leen lo leena def ñu sét liñ def ñu def ko be paré yo woolo be leen nga ñu di wone yow yaay supreme leader yaay chairman yaay pati yaay jame dafa dof ñun nak constitution bi lañu doxé té constitution mo gëna legal man nak lima ci naari séti jaan haydara lawyer yaayam bi ma ngi gommi né daf ko jënd ak kayit bi parce que ñu né lawyer yeb mo ci gëna stupid té wax nañ diga yow nga ni lawyer nga ngay out for law pour dem state house nga dem duko boys yi pour ñu wax yaay jamm ni yow la nga taxaw di wax ne yow yaangi alliance ak APRC ban APRC ben APRC mo am té moy ñun ñoo nek IEC jaral nañu ci nak dem court bepp lifin parce que mo wan nañu e man wana LS Kabara ak Ablaye Sow ñu stand by so ñun ñoo nek ci dega té yaay jamm liko naari fim nek ni dina poup tube yam bi sal ni ñi ñima gënona déggal ñi gëna loyal ci man ñoma defay tay waxtu bi dafa jot ñu tek yaay jame place am dañ waxon ne dañ ko daha waye ñu after Fabakar ne buñ ko daha ñeneen ñim tuda te bokk ci parti bi ñoo ñu neñ leen géré parce que Pamodou Mbossa bokku suñ parti mom yanku ba touré la doon topa ñoo am ci liggéey musuta fay musuta contribute musuta bokka ben committee ñeneen yépp ay jolaalé jaha bobu ñoo jox wax regina fokk na xama domam la nekkolon xawma regina bena jahi akolam ngi dika yundub asho bi la day jënda di jaay ni ci biir APRC musta contribute dara yene yeb jolaale mamboure mom pamodou mbow groupe am la bokka ñom pamodou mbow ñom mama kané lañ bokka legi nak mu boole ñaari groupe yi ne dafa moré méré mama kané na ñom pamodou mbow bokka ñi ñu dem ci Seti Diane way li mo ut rek moy Seti Diane ken xamuko de gëna wafo ñi sax munu ñoo pronon ne yaay jamm ci bopam mo ñi ka mistake mu ne kanu pati gano pati la mu ne kanu so jolaay ne ñom xamuñ kanu dañoo delu ci Fa Bakare te ñun ñi ñu topa ñoo ñu uppa te yaay jamm suñu won fi doon taxaw election wala mu taxawal ken suñu dañoo daanu parce que ñu suñu yépp dem nañ sey yoon bu yaga sa so lan la ñu falé wu yaay jamm ni ñoo def dañ ko def ñu sayna ñoo Adam Barrow will win this election inshallah
ñi ci am wor sax yalla délo len ci ngor gi ñu dugga dem liggéey ñu défar suñu parti waya jame mom diñ ko faalé té paré nañ ci pour dem court waye man ma ngay dem sangu ji bori ha pastu dina la call ya jame mom bo